salaamaaleykum na ngeen def ba am ngeen jàmm rek alhamdulilah man de yëguma liggéey ji de riir dégguma ko woon fenn kon kii dañ ko téewul dañ ko convoqué woon Njaay Tuuba léegi la ma gis xaw ma lan Njaay Tuuba sorti dans les locaux de xaw ma lan man la ma si xam maa xalaat maa ngi si njaayam ci sorte bi nag pour le 30 maa ngi seetaan vidéo am Njaay Tuuba bi li taxoon ñu convoqué ka pour daa ma ni Ndeye Fatou Ndiaye moo ko porte plainte waaw léegi ba benn seetaanee wax ji maanaam Njaay Tuuba la mu wax si vidéo boobu ba femme bi porte ko plainte ak li Njaay Tuuba tafoon si côté vidéo Ndeye Fatou Ndiaye la wax si nit kaa xamante ne mu ngi prison mu la wax si moom la bon ni diw di nit ko baax comme mun na Bassirou Diomaye di nit ko baax Njaay Tuuba la wax borom nangam bi yaa mën a nangam loolu de la wax waaye léegi ñaari wax yooyu Ndeye Fatou Ndiaye ne Bassirou Diomaye Faye du ko baax kële ne borom nangam mu ngi nangam rek te tuddul sax tur fële tuddul tur waaye kii Ndeye Fatou Ndiaye tudd tur kooku ba amee ka ñoo porte plainte Ndeye Fatou Ndiaye la war a doon rek waaye heureusement bi mu demee ñu libéré ka kenn xam man xaw ma lan moo tax ñu libéré ko xaw ma bi mu demee den ba tey dañu xool ne lii jarul lii wala moom Ndeye Fatou Ndiaye mu retiré plainte am rek du mujj fenn parce que amul sens kii tuddul aw tur na borom nangam bi mu ngi nangam rek yow fële nga wax si Bassirou Diomaye la bon donc ba amee kenn war a téye yow la war a nekk kon amee kenn war a porter plainte waaye nag nañu focus ñu moytu yooyu dégg ngeen Njaay Tuuba nañ moytu yooyu dégg ngeen nañu focus nag instant yi ñooñu ba kenn wax si ñoom comme te 2021 ba tey ñu ngee saaga Ousmane Sonko teewu kaa avancé léegi moo nekk sa kanam raw leen ba sànni karabaas donc gisuma ñu la tàddeel ñu bopp si ñii ba ñu tàddeel ñu bopp nañ xool lañoo focus si 2 mois yi des nii concentré wu si campagne bi nan la ñoo jéem a sensibiliser les gens ñoom jëli seen carte d'identité nan la ñoo duggee ni waa GPS di def di dugg di def ay porte à porte loolu moo baax waaye ñii daroo def si ñoom ay vidéo parce que mérité wuñu ko yàgg nañoo saaga Ousmane Sonko te taxu ko fenn tey gi moo jël paie moo nekk sa kanam yàlla may ko mbooloo ba xamante ne ñoom amuñu ko donc ba ñu xëyee la saaga Ousmane Sonko wala di ko la wax si daram la ñaaw seen bopp ñoom la ñoo tàddal parce que ki ñoo wax la ñaaw ak di nga xas avancé na ñëpp moom la ñoo tudde kon donc amul chance ngeen di def si ñoom ay vidéo wala boog sax la wax si Bassirou Diomaye Faye jaru ka waaw jaru ka de baa yéen a ngi waajal la 30 ba nañ ko fàtte dégg ngeen ne ñëpp otesu t-shirt yi dama leen koy jëndi fañ gis ka jaay t-shirt dama leen koy jëndi man sama t-shirt yi moom maa ngi koy jaay ba tey ok yàlla defal jàmm ok yàlla defal jàmm